Toi, il y a quoi? Toi, tu m'épates de jour en jour. Ok. Tu ne m'aides même pas. Pardon, moi je touche à ça, ça se gâte en même temps. Et puis ta yaille là-bas me tue. C'est mieux, je vais regarder. Toi. D'accord, regarde. Allez. Ok. Mon téléphone. Allô? Oui. Oui. Ah, ok, d'accord. Ok, attends. Chou? Oui. Oui, attends. Ok. Donne-moi, s'il te plaît. Le Dieu de Mylène, l'ex-Mylène. Ah, d'accord. Alors, Mylène? Oui, j'arrive. Voilà, il faut te dépêcher. Moi, j'ai fait. Eh, j'ai presque fini, toi aussi. Mon amour? Elle est là. Je suis très contente. Et moi, donc, je suis tellement contente. Je te jure. Oh là là, tu es toujours belle, hein? Merci. Tourne-toi. Waouh! Toi aussi, tu es resté pareil. Ah, Hein? je suis très contente. Alors, on dit quoi? Bienvenue. Toujours aussi mignon. Merci. Yaay, kii sama cousine la. Sama doomu tante la. D'accord. C'est ma belle-mère. Bonjour, maman. Bonjour, ma fille. C'est quel nom? C'est Mylène. Mylène. Ça va bien? Ça va bien, maman. Ça va. Fan nga dëkk ma? Côte d'Ivoire la jóge. Ah bon? Oui, oui. Ah, tu es ivoirien? Oui. Et votre président Ouattara, comment il va? Ah, ça va très bien. Moi, je l'aime tellement. Notre pays là, c'est rempli. On a beaucoup de ponts, il y a beaucoup de choses. Ah bon? Oui. Donc, il travaille? Vraiment. Mhm. Il travaille beaucoup. Oh, machallah. Et ton voyage, ça s'est bien passé? Super bien passé. Je suis trop enjouée d'être là. Bienvenue au Sénégal. Merci. Ah, elle va durer? Oui. Ah oui, Ah, Si. bien sûr. On y va dans la cuisine. D'accord. Je vais te montrer les Ma chérie. petits plats que je fais. Merci. Ok, je vous en prie. Je suis très contente. Tu m'as fait trop manquer de moi. elle va durer, bien sûr. kon kii dafa yàgg waa Mass yéen man li ma doon Mass kii kan la. Mais kii cousine am la. Déw kañ la am ay cousines yu nekk Côte d'Ivoire. Ah, yaay kii xam naa ko moom bu yàgg de. ci bi nga koy doxaan nga xam am na cousine bu nekk Côte d'Ivoire wala bi nga ko takkee. Non, bi ma koy doxaan. mais kon waaw lu tax man xaw ma ci dara. ak bu nekkoon Sénégal xam naa loo tax xamoo ko. Mass bi Déw xam sa mbokk yëpp yow xamoo ay mbokkam. mais yaay. kon yow sëy bi yàq bi Déw rek la concerné ñun bokkuñu ci.
déedéet yaay nekkul loolu kii yow moom la ñuy déggante téléphone. baas bidéew mi kay rax na ñàkk. mais yàlla ma rax na ñàkk ak aussi tamit lan mooy ñàkk. lan mooy ñàkk. waaw. ñii luñ leen di woowee ñii ay ñàkk lañ. déedéet yaay loolu kenn du ko wax ni da ñàkk. waaw yow de da nga bëgg bidéew ba lu mu làng moom. non yaay yow kon ñàkk nga. déedéet. dindi ko. Elle vient de la Côte d'Ivoire. Ah bon? Le pays de Gaza. 225 toujours. Moi, j'adore et j'espère que tu vas nous en faire beaucoup en Gabao, Placalio, tout. Mais qu'est-ce que fait encore? Toi là, chez nous là, tu es suivi. Hein? Ta cuisine sur Instagram, Facebook, partout. On n'est pas que de toi. Arrête ça. Toi, arrête. Et c'est quoi tu es en train de faire encore? Aujourd'hui, je fais du tacos au poulet. Vous allez bien vous régaler. Hein? Comme tu savais que je venais là, Ah. tu as préparé le truc en même temps. Oui. On y va. On D'accord. est bien. Allez, Ok. venez. En tout cas, je suis très ravie. Ah, tu le dis. Venez. Ah bon. sama gente naxuma kii naka jëkk ba ma ko jëkkee gis laa ne kii rax na ñàkk kii raxu sax tuuti lu bari la. yaay am na ci ndey am ci baay am ci bàjjen am ci maam. ba yow dimbali ma waay lan laay wax naa. mais nii da nga xool di ko wax ñàkk. yow sax da nga dem ba nuroog ñoom. non yaay kii am gan la muy soog a ñëw kay. yow moom sa ndey la jàmbur yee la gën a sa ndey waaye ay ca di nga xam ne bu ma la najoon doo toog fii di taamu lii mooy jël pee ba pare di wax 2 semaines ma gën a lool. waaw d'accord ok. Oh yeah. Waaw gis nga ci loo ne yaa ngi si njaay bi. maa ngi ci kaw. sa yére yi rafet na de. sa yére rafet de. macha allah. ay sañte de la sañ. Ah c'est très joli. waaye dama soxla woon waxtaan ak yow. yow ma jàmm la. jàmm la kay. donc saa yi ma la war a waxi waxtaan rek da ngay stressé pour lan. déedéet bu la dara méttiwul rek alhamdulilah. non dara méttiwul kon maa ngi si jàmm. kon bien maa ngi lay def. xam nga je suis à terme. te gynéco bi baare na ma. waaw dégg naa ñoo àndoon. waaw léegi nag moo tax dama ci doon waxtaan ak Dave ma bëggoon dem sama kër maam comme ça ma toog fa daal di noppalu ko ba keroog yaa di ma may ay omo sedd incha allah. xam nga man kese ci kër gi nag awa yaay nañu waxante dëgg nag wóorul yow da ngay xëy yaa ngi dem sa njaay bi dem bàyyi ma fii bébé tamit dafay dem kenn nekkul ci kër gi man rek maa fi nekk te ak sama état bi nii ñaanuma ko yàlla bu ma dara daloon wala dara xew fii du am kenn koo xamante ne mooy assisté. miss sa lii nga moo ma gën a sama xam naa bu baax awa yaay. kon miss man dama irresponsabilité. déedéet mosoo irresponsable. kon lu xew. Ma cousine préférée. Alors, Ça va? ça va. Ça va bien. Donne-moi tous les bérets du Sénégal. Quel béret? Toi, arrête avec ça. Ici, il n'y a pas de béret, hein? Ok, on dit quoi? Comment ça va? Ça va? Tout va bien. Et toi? Oui, ça va. J'ai décidé de m'installer au Sénégal et d'investir ici. C'est une très bonne idée, hein? J'ai bien envie de m'investir dans la mode. J'espère que tu vas me présenter les stylistes. Hein. Il n'y a pas de problème. Mais j'ai une question. Ok. Comment est-ce que tu vas faire avec Luc? Sinon, et ta maman? Elle va bien, elle parle toujours de toi. Mais elle est très fâchée avec toi. Elle dit tu es venue à Abidjan, tu n'es même pas passé la voir. Elle a bavardé jusqu'à tu la connais où? Elle aime parler aussi. Toi-même, tu sais que j'étais juste venue là-bas pour 3 jours. Mais il n'y a pas de souci. La prochaine fois, je viendrai et je ferai là-bas 15 jours. Tu connais maman. Je la connais. Pour elle, très une bien. parole, là, c'est comme une dette. Je sais. Donc si tu n'as pas respecté ta parole, T'inquiète pas, tout ce que je dis, je le fais. alaaji kenn daal moom xanaa newul ci kër dañ ko wax. lan la déedéet. mbaa jaam. boo toogee di nga ko xam boo toogee yow kër ga dama lay wax ndax man. ayewuma fi sax ci kii laa aya fii laa war a toog yoon rek laa def dan man dama matul cëru aawa yaay bi ma xale bii di woowee. que dan kii nii man dama fi jox cër ay aawa yëpp laa honoré ci sama ñaareel bi kii nga bëgg a rawale kër maamam lu tax. demeewul noonu de nu mu demee. faama sa diggante kii li nga ci def yëpp
man duma sakk jëf gis naa ko gunge yi nga koy gunge muy defi ay visite prénatalam yëg na xam naa ko mais yéen ñaar bi ngeen mujjee hôpital lan la docteur bi wax mi ngi à terme waaw à terme mais jigéen bu nekkee à terme dafa war a am suivi suivi bi mooy ñi dëkk ak moom di ko xool diggante salon beeg chambre à coucher cuisine fi li muy dox ci kër gi dañ ko war a xool man damaa gëm ci moom dama gëm. gëmmoo mais dama laa xam gis nga boo laay fee am ñaari client yëre toppi nga sa xaalis ba bàyyi ko ci kër gi dama laa xam moo tax bi ñu waxee ma ne ko demal sa kër maam ba yàlla may la oom yu sedd guy loolu kese la. ok yow li nga def rek def nga ko gis nga ni bu rafetal waa kii la muy jooy bu naree ñaaw waa li muy jooy waaw parce que yow man lii may jaay man kana fata jaay ay laay kii moo ma gën a sama bakkan bii may nooyee mais li nga def nii moo yow da nga dégagé samay responsabilité waaw xam waaw looy jooy jooy awa yi baaxul sama léegi nag bàyyi ma toog mu jeex lan baaxul ci yow yow jooyu kii baaxul ci yow kii day sayaay ba jooyam day sayaay ba jooyam daa baaxul ci yow non man aw ma ci benn problème comme décidé nga ne da ngay toog leen man bu ngeen yéen ñaar bu ngeen lu ngeen waxtaan ba trouver terrain d'entente bu ngeen nekkee à l'aise man je suis à l'aise amul benn problème waaye nag am na leneen lu ma ci bëgg a dugalaat de lu mu doon nangu naa ko waaw démb gis ngeen li xew ndogu démb li gis ngeen ni mu demee dafa xam de waaw xam bi moom premier jour koor li nu daal démb léegi nag nañ daan def mu rafet ñun ñëpp nañ leen teel a préparé tey dem ndogoo ci kër bi teew man duma dem man moom duma ca dem lu tax man moom dama lay teel a wax li mu doon moom wax ja teel mujj ga rafet demuma te kii comme samay responsabilité la ne moom it dem yow booy dem nga dem déet faama yow ma de faama man ñàkkuma fayda ba yor sama ñaari jeeg ngeen mën a togg lool ma ba fi sama ndogu kër di ndogoo ci kër bi teew su ma koy def yàlla ak yow la waaye defal yàlla keneen bu ko defati ndax yàlla ak man ndax man bëgguma nga mais lii ñu commencé di ko def ñaata at ñu koy def waaw léegi comme yaayam juruma man ma fekk si leen man di xool lu rafet ma koy def moom mu ne du dem waaw ñun buy demul nan la ko bidéew di gisee nan la koy gisee daa énervé di ba kër sa kër kii bu xamee nga muñ suba du xam te man def naa sa xool def naa samay investigation bu tey bidéew xam nga lu mu def tacos au poulet te entrée la ko def tacos au poulet entrée la ko def waaye kaay tacos au poulet boobu mën nañ la ko toggal fii tey nag bàyyi rek ñu toog loolu ngeen décidé toog leen nañ leen toog ñun ñëpp je gère tout mais en tout cas tacos au poulet bu bidéew moom bokkul ak bosul bokkul ak bos benn moom waaw neexul ba neex booba damaa tacos ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Tu vois, avec leur développement et tout, tu vois le changement de gouvernement. Ça peut donner, mais ils ont un sérieux problème. Mylène, dis-moi, c'est pour la première fois que vous venez ici au Sénégal? Non, je suis déjà venue, mais il y a très longtemps. Tu es la cousine de Bidé? Oui. D'accord. Dis-moi, ta maman est la grande sœur ou la petite sœur de sa maman? C'est ma cousine, oui, on est parentés. De même père et de même mère? Yaay. De même père et de même mère? Oui. Je n'ai jamais su que Bidéo a des parents ivoiriens. Bidéo? Lii may niroo fataay li lan la? Tacos au poulet la. Loo togg tey? Tey yaasa. Yaasa. Man de lee ma gën a. Plat bi rek nga may tegal fii. Lan si? Tacos au poulet bii ngay wax. Waaw. Saako yee ma gënal yow tam. Tegal ma ko rek ngeen féetewoo yaasa bi. déedéet plat bi yëpp ba jox ma bu mag bi. waaw yaay gan yi nag. xanaa lii dafa lekk la lii laa bëgg.
appétit. lii de laay lekk bàyyi leen ak yaasa bi. Toi tu me regardes de. Tu en veux? Bien sûr. Ay jarul jooy, je vais te donner la moitié de ça. Prête-moi un couteau. Mira, c'est pour ma mère. Elle aime que taquiner. T'inquiète pas, c'est pas grave. Et toi là, tu viens qu'à Abidjan. Tous les jours, pour me dire, tu promets, tu les gars. C'est vrai. Si. Ok. Man je ne peux plus. Li ma lekk nii. Man mënatuma ci dara. Je sais pas, Na def ak jàmm. Non, allez. j'ai tellement de... yaa fa ginaar la de. Bilaay ne yaa sa kanaara sax mais man mënatuma. Puis manger, maman, tu n'as pas faim. Non, merci beaucoup. Moi aussi, c'est déjà ça, hein. Ça va, merci. Pardon. Mais maman, tu vas manger ensemble en même temps. Comme ça. Non, ça va. J'ai déjà mangé. Ya, kañ la. Yow del mu ci wax. Tout ce qu'elle a mangé. Na yaa sa lapin. Doy na. Ah, c'est tellement appétit, ça. Non, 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 madame. Ah, au poulet. Merci. Maman, tu es sûre que tu vas pas manger? Allez, bon appétit. Merci. Maman, tu es sûre que tu n'as pas faim? Yaay. Lii kaani xeeñ la li may seen fii. waaw moom la kay. Sa plat bi rafet na. merci. Naa dina neex negal rek ma takkal sama loxo. Ma du mooyu ko sax nii. Bon appétit, maman. Ay gan gu yeewi béy. Tu vas te prendre. Plat bi dafa xaw a sori de attends. Venez ici. Laisse le plat. ñëw leen lekk.